ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne dafa bind dee bind dund ngir nattuñu kan ci nun moo gën a rafet jëf di seede na borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la mooy ki nga xam ne jaamu giñ koy jaamu du ko jariñ dara waaye mooy giñ koy mooy du ko wàññi dara ndax moom mooy aji woomal ji mooy ki nga xam ne it moom lañu war a sant di saxal na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la di ndawam ñi ngi julli ci moom ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ak ñépp ñi nga xam ne ñi ngi jaamu borom bi subhanahu wa taala bokk yi nañu ragal yàlla te jëkkante jëf ju baax jëf ju baax buñ ko waxee li ci jiitu mooy ndigal yi nga xam ne borom bi daf koo gàll ci suñu kaw ñu tuddee ko ay ponki lislaam di ay ponki diine jëf ju baax dara jiituwu ci julli jëf ju baax dara jiituwu ci wéetal borom bi subhanahu wa taala teg ci julli teg ci asaka teg ci koor teg ci xaj baax goo mën a baax te jiitaluloo yii na nga xam ne yow sag mbaax des na ndax yii ay farata la ay ponk la yoo xam ne nii bu ëllëgee yàlla moom lay laaj jaam bi bu ko rafetalee mën naa mucc waaye bu ko rafetalul day mën naa am gàcce mucc nag mooy jëfi ndigale borom bi subhanahu wa taala ndax mooy li nga xam ne mooy ab yóbbal boo xam ne nun jaam ñi moom lañu war a yóbbuloo ngir jëm alaaxira waaye yooyu mooy yi nga xam ne it mooy yoon wi nga xam ne ku nar a jëm aljanna ku nar a dajeek ngërëmul yàlla ëllëg ci ngay jaar mooy yi nga xam ne it moo tax suñu boroom binduñu waaye suñu boroom di ñu muñal may ñu wér may ñu koom may ñu jot ngir ñu mën a jëfe ndigal yi bari na waajoo xam ne nii sànk na ndigali borom bi subhanahu wa taala bu faatoo ëllëg dana dekki buñ ko dekkalee li mu njëkk a wax mooy yow sama borom delloo ma àdduna ndax ma jëf ndigal yi nga xam ne moom nga ma digaloon ñu tontu ko ne ko déedéet dellu àdduna moom amul tey kay xanaa fay rekk borom bi subhanahu wa taala daf ñuy soññu ngir ñu taxaw di jëf ay jëfi yiw te bokk yi nee na jëfi yiw yi li ci jiitu mooy julli yeeg woor yeeg azaka yi ak dem makka yi mu soññu ci alquran ci ay aaya yu bari
ci ay waxiin yu xeetu yenn saa yi borom bi daf ñuy digal nañu def leen ba noppi wan ñu nan lañ koy defe yàlla mi nga waxante ak yonent yi ne leen yéen yonent yi dee leen lekk lu baax lu teey lu laab lu dagan ngeen jëfi yiw moo tax ñu ne nekk ne jëf ju baax jiwoom mooy li ngay lekk ak li ngay naan li ngay lekk ak li ngay naan bu fekkee ne lu laab la lu dagan la lu sell la say jëf ala kulli xaalin day nekk jëf ju laab ju sell ju baax ju yàlla gërëm kon nit ki li muy lekk ak li muy naan war na ko natt war na ko seet bu baax ndax mooy jiwu jëf yi borom bi subhaanahu wa taala di waxanteeg ñi nga xam ne gëm nañ yàlla nee na dee leen rukuu dee leen baril ay rukuu dee leen baril ay sujjóot loolu mooy dee leen julli lu bari ngir seen borom waaye mu tekki ne dee leen jëf nag jëfi yiw yi am na ay boroomi xam-xam yu ne wa faalul xayra jëf leen jëfi yiw mooy fexe ba wéetal sa borom fexe bay julli goo xam ne nii gu tegu ci yoon la fexe bay woor fexe bay joxe azaka fexe bay aji makka kon suñu borom digal nañu ñuy rukoo waaye digal nañu ñuy sujjóot waaye digal nañu it ñuy jëf-jëf yiw yépp yi nga xam ne ci la texeg doomu aadama di bàyyi ko ci la ak muccamit di bàyyi ko yenn saa yi suñu borom daf ñuy digal nañu def leen ba noppi teg ci ne bu ngeen defee ma fay leen loolu ngëneel la loolu yërmande la ndax yàlla dafa wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc jëf-jëf ju baax ëllëg dana am tiyaaba ëllëg du dajeeg lu muy ragal ëllëg du dajeeg lu koy jàqloo yenn saa yi borom bi subhaanahu wa taala dafay digle ba pare feddilee ko ngiñ ndax ko tol na yàlla buy giñ loolee muy giñ yitteel na ko lool kon ñi nga xam ne ñoo tax muy giñ loolee war na leen yitteel borom bi ne giñ naa ci tàkkusaan ne doomu aadama yépp perte nañu ba mu des ñi nga xam ne dañ koo gëm wéetal ko ci seeni wax wéetal ko ci seeni jëf wéetal ko it ci seeni melokaan ak ñi nga xam ne ñi ngi jëf-jëfi yiw yi bokk yi jëfi yiw yi julli woor joxe azaka dem màkka loolu day mooy li nga xam ne moo jiitu ci jëfi yiw yi waaye ba noppi it di waxante dëgg di dimbalante di dénk maanaam kenn ku nekk di dénk moroom ma muñ yenn saa yi borom bi subhaanahu wa taala dafay xamal nit ki ne ko maa ngi lay digal nga jaamu ma na nga xam ne it jaamu gi nga may jaamu moo tax ma bind la indi la ci kaw suuf wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila bokk yi diggante asamaan ak suuf suñu borom bindu fi lenn ci ay neen wala ngir caaxaan lu mu bind lu ne ngir mu jaamu ko moo tax yàlla ne man binduma nit binduma jinne lu dul ngir ñu jaamu ma kon jaamu yàlla bokk yi li ci jiitu mooy wéetal sa borom li ci tegu mooy di julli goo xam day mat sëkk di woor di joxe azaka di dem màkka bu fekkee na nga xam ne man nga ko bokk yi yenn saa yi borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy xamal ne man bind naa àdduna bind naa asamaan ak suuf ngir lan ngir doomu aadama ma def fi it ay xéewal yoo xam ne moo nekk ci diggante kaw ak suuf doomu aadama di ko xéewloo doomu aadama di ko taarloo kon yàlla suñu borom bu la joxee ngëneel loolu dafa la ko jox ngir nga jaamoo ko yàlla waaye joxu la ko ngir nga toppee ko sa bakkan joxu la ko ngir nga toppee ko maanaam sa bànneex joxu la ko it ngir nga jaamoo ko àdduna moo tax doomu aadama ak mujjam ñaar rekk benn mu mujj ci loo xam ne daf ko yóbbu safara wala loo xam ne daf ko yóbbu aljanna lépp nag mi nga aju ci ay jëfam bu fekkee ne jëf ya baax na dana dajeeg ngërëm waaye bu fekkee ne jëf ya yàqu na bu ëllëgee dana dajeeg rëccu dana am mettit lool woo xam ne ni dana dajeeg moom moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne bis ba nga xamee ne bis penc taxaw na ba ma àtte jaam ñi ba noppi ñaari kuréel rek moo am kuréel boo xam ne dañ daan jëf-jëf ju baax
ñooñu day des na leen bégal yóbbu leen ci ay tool yu naat ay tool yu neex ay tool yu yaatu waaye ñi nga xam ne dañ maa weddi woon nanguñu woon ma jaamu weddi alquran weddi sunna weddi lépp loo xam ne ni lu baax la weddi it dajeeg seen borom nee na bu ëllëgee danañ dajeeg mbugal moo xam ne mu ñu teewal la ci seen kaw mu ñuy sotti la ci seen kaw bokk yi ab jaam na waajal boppam ngir jaamu yàlla ab jaam na daas boppam ba mu ñëw jëmale ko ci jaamu yàlla ab jaam na jël am xelam ab xolam ak yitteem lépp jëmale ko ci yàlla loolu mooy li nga xam ne moo koy jëriñ fii ci àdduna waaye moo koy jëriñ it àllaaxira rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين